بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حمدا لربنا القريب الغافل الذنب المجيب كل تائب منيب بوجل وندم مصليا على الحبيب موقظنا من العيوب وآله ذوي القلوب وصحب أهل الكرم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen baalu xaq te di leen baal xaq di sakku ci yéen ñaan di leen it ndokkeel bu baax ci bis bi di ziyaar it waa dëkk bi di ci jiital kilifa dëkk bi ñu ngi koy ziyaar bu baax di ziyaar it jawrin Suleymaan ñu ngi koy ziyaar moom it bu baax a baax ak jawrin Kuutaay Gay ak mboolem ñi fi teew ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu waaye it di nuyu ñi nga xam ni ñoo bàyyeekoo ci bërëb yi fasantikoo yi ak si fii mooy li nga xam ni moo war dëkk bi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di ñaan yàlla daje bi nga xam ni moom lañ fi daje te di ci sant sunu boroom subhaanahu wa taala te loolu bokk ci li nga xam ni sunu boroom moo ko santaane ndax xéwal gu ne ak cant moo ci war cant ci ak xol cant ci ak lammiñ cant ci ak cër alquran sax dafa wax ni la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma sante ma dolli leen kon xam ngeen ni sant yàlla lu màgg a màgg la ndax lool day wone ni jaam bi xam ni moom ab jaam la boo xam ni am na boroom bu ko bind di yàlla boroomam boobu di koo xam ni amam gi tàmbaliwul fenn te yemul fenn waaye it daf fi saxit ba faw te du fi jóge mukk te it lu ko soob lay def fa'aalun lima yurid gannaaw yàlla rek ay jëfama yàlla rek moo fi nekk li ci des yépp jëfi yàlla yàlla boobu nag moom mooy def di dindi kon lépp luy lor mbaa muy njariñ ci sunu boroom subhaanahu wa taala la bàyyi ko bokk na sax ci ponk imaan yi gëm dogal moo xam lu neex la wala lu naqari la lépp rek nga xam ni ci yàlla la jóge te li tax mu def ko moom yàlla moo ko xam yow xamoo ko lala ca war rek mooy nga natt nga dékku natt boobu te muñ ko muñ gu rafet te xam ni yàlla la ko teg bañ ci ñag wala wax ci loo warta wax wala def ci loo warta def ba sunu boroom teggil la ko fay la ko ay yiw kon jaam bi xam loolu ba noppi di ko def
nga xam ni yàlla defal na ko lu rëy ndax lu jafe-jafe la lu jafe-jafe moo nekk noonu kon bu fekkee loolu moo tax ñu daje fii di sabab bi ñun ñëpp dañ ci sant yàlla bu baax waaye dañ ci am njàngat boo xam ni dañ ko ciy jàngat kon ñu xamee ni lépp loo fi am lépp loo fi gis lépp loo fi dégg rek xamal ni sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko dogal te ba mu koy dogal boo bindagul dara kon nag loolu war nañ ko si jàngat bu baax a baax dëkk bi nga xam ni moom lañu teew di Gantour ak la ko wër Kalasaan ak kii defee noonu yàlla dogal na bi ñu xamanteeg ñi dëkk ci li ko wër xëy na ñi bi dëkk ci biir dëkk bi moom xëy na taxul woon ñu miinante woon ak ñoom waaye nag ki nga xam ni ci dëkk bii la bàyyeekoo wala li ko jege muy Kalasaan te ñu yàgg dëgg seeni mbir yàlla dogalit ñu taxoo koo xam ni fii la bàyyeekoo yàlla boole ñu ak moom ñu yàgg lool gis ci ñoom ay jikko yoo xam ni dañ leen koy jëwe wala ñu ni mooy seen ayiba boo xam ni ci ñoom la nekk muy ñaari ayiba yoo xam ni dañ ko amee bi ci njëkk mooy bëgg alquran moom moo ci jiitu ñaareel bi ci topp muy dëggu te ku leen xool taxoog ñoom dund ak ñoom jaxasoog ñoom da ngay gis lañuy wax ci ñoom lu am la ñu bëgg alquran lanu waaye ñu dëggu lanu te xam ngeen ni gannaaw sunu boroom subhaanahu wa taala lépp lu fi nekk lu mu rëy alquran moo ci féete kaw ndax alquran waxu sunu boroom la subhaanahu wa taala lépp lu baax ci alquran la génne képp ku tedd ci alquran la tedde képp ku suufe it ñàkk nangul alquran moo tax mu suufe képp ku jëm ci kaw képp ku am daraja képp ku am daraja ci sunu boroom képp kuy texe ëllëg ci alquran nga jaare ba texe kaddu gi nga xam ni moom la ñuy tiim di ko jàng di ko teg ci sunu loxo di ko laal di ko xool ci sunuy bët di ko gis di ko déglu ci sunuy nopp di ko dégg te mooy loo xam ni du mbindeef dafa bokk ci meloog sunu boroom yi loolu leen rek la muy alquranul karim te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñi nga xam ni wala jullit warta génn ñeent kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun il xaamisata fa tahlik jullit bi war nga fexe ba nekk ci ñeent ñii fexe cee bañ a génn boo mënul jëfe ñeent yépp fexel nag ba jëfe ñetti boo ko mënul jëfel ñaari boo ko mënul fexel ba benn bi moom nekk ci yow mooy na nga nekk koo xam ni dangaa jàng alquran ba noppi di ko xamle wala foo toll di ko xamlu di ko jàng di ko nafar di ko settantal di ko teewlu bu baax a baax ndax xam ni waxu sunu boroom la subhaanahu wa taala bu fekkee yàlla dogal na tele nga loolu yépp na nga nekk koo xam ni foo toll yaa ngi déglu alquran bu la yàlla mayul loolit moo dégg waaye soppal waa alquran kon ñi nga xam ni seen xol yi boo leen xaree alquran nga ciy fekk ak déggu wax dëgg yàlla loolu cër la bu rëy boo xam ni ñun ñii yàgg nañ koy dégg waaye bi ñu jaxasoog ñoom it gis nañ loolu lu wér a wér la ndax mbir bu fekkee dañ koy wax te amut boo jaxasoog ñi ngi koy jawee rek bu yàggee da ngay daal di xam ni ndax loolu lu am na wala lu amut la waaye loolu yàlla dafa dogal yàlla moo tax ñuy wax ndax lépp looy wax bu ëllëgee di nga taxaw ci kanam boroom subhaanahu wa taala nga layoo koog yàlla loolu lu am la alquran
yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu sunu boroom subhanahu wa taala doon am njaboot wala sax njabootuk sunu boroom ci kaw suuf mooy ci aduna mooy waa alquran képp ku leen teral yàlla teral la waaye nag képp ku leen suufeel yàlla suufeel la yenent bi wax na it nag sax man qaraa alqur'ana thumma ra'a anna ahadan utiya mithla ma utiya faqad istazwara ma azzama allah képp koo xam ni yàlla jox na la alqur'an ba noppi ngay xool leneen yaa ngi suufil lu mag waaye nag yaa ngi réer lu tuuti lool kon lépp lu rëy rek alqur'an moo ko gën a rëy iqra alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi na ngeen di jàng alqur'an ndax jàng bi ngeen koy jàng day tax bu ëllëgee yawmal qiyaam daf leen di ràmm bi nga xamee ne sax nit ki xolam day dem ba lëndëm jaamu yàlla jafe ci moom lool tudd yàlla jafe ci moom lool toog jotaay yi ñuy fàttalante ci ak yàlla jafe ci moom lool julli ñaar rakaa jafe ci moom lool wala mun a motal ay farataam jafe ci moom lool lu baax mu xam ni lii mooy li baax te moom la war a def te moo koy jëriñ ci àdduna jëriñ ko ci àllaaxira waaye nag xol bi lëndëm na ndax mooy gi muy mooy ak saggan gi mu saggan ci topp yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ba tax xol bi lëndëm leer gi nga xam ni moo ko war a may kattan ba mu mën a jaamu yàlla lëndëm gi remplacer ko di lëndëmu seytaane bokk na ci li nga xam ni mooy dindi maanaam lëndëm xol boobu mooy jàng alquran ak di fàttaliku dee inna alquluba tasda'u kama yasda'u alhadid wa jilaa'uha tilawatu alquran wa dhikru almawt kon dañuy sant yàlla bu baax bi nga xamee ni dañoo ñëw fii te yàgg nañ di fi ñëw fekk fii ñu bëgg alquran lool ba ku leen tudd wax ci ñoom bëgg alquran ak déggu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni déggu sax te yóbbee nit ci ak mbaax te mbaax te yóbbee nit ci aljanna nit sax dina déggu ci ak waxam déggu ci ak jëfam ba sunu boroom subhaanahu wa taala bind ko ci way dëggu ñi nga xam ni dootu ko far ni sama jaam bi ab dëgg laa kon la waaye nag safaan bi mooy wax lu amut kon yaakaar naa ni ku ñu seere loolu ak cër la bu rëy rëy la boo xam ni ndax nit ñi wa ma shahidna illa bi ma alimna la nga jëflanteeg ñoom lañu gis ci yow rek lañuy wax am ñu li ci biir waaye li ci bit lañu xam kon dañ leen di sant bu baax waaye ñu ni dañuy sant bu baax a baax ba ñu yàlla boole ak yéen ndax lu baax moo ñu boole te boobu ba léegi lu baax loolu ñu ngi ànd di ci dimbalante te alquran waxoon na ni taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan na ngeen di dimbalante ci mbaax ak ci ragal yàlla waaye nag bu leen dimbalante mbukk ci ak mooy ak ci noono ndax mbaax mooy indi ragal yàlla mooy nag mooy indi ak noono di sunu boroom waxee ci alquran ni wal asr inna al insana la fi xusr jiñ naa ci jamono mbooleem wala doomu aadama ba nekk ci ak perte mu set ci ñeent yooyu li ma doon wax léegi ci dugg illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ludul ña nga xam ni ludul ñeent ñii ku nekkul ci seen biir rek yaa ngi ci ak perte mooy ñan mooy ñi gëm yàlla dëgg gëm nga xam ni gëm gi ñu gëm yàlla dafay dox seen digganteeg li yàlla tere daf leen di xëcc jëmale leen ci lu neex yàlla nga xam ni li leen yàlla digal ca lañuy yem duñ ci dolli dara ndax wa tilka xududullah wa man yataadda xudud allah faqad zalama nafsa lii la yàlla rëdd wax ni na ci jaam bi yem bum ci dolli bum ci wàññi képp ku ko jéggi nag na nga xam ni sa bopp rek nga tooñ ndax man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid jëf jooy jëf muy jëf ju baax sa bopp nga ko jëfal ndax wa an laysa lil insani illa ma saa
wa anna sa'yahu sawfa yura kenn ku nekk la nga jëf bu ëllëgee moom lañ lay fay ndax al jazaa'u min jinsil amal jëf ju nekk day xeetoog maanaam pay ga kon ki nga xam ni dafa gëm yàlla googu xacc ko leer ngëm gi xacc ko jëme ko ci li neex yàlla muy tudd yàlla di wax astaghfirullah di ko baril di wax alhamdulillah di ko baril di wax laa ilaha illa allah di ko baril di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko baril di toog ci jotaay yoo nga xam ni dañuy fàttalante ndax alquran moo wax ni wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngay fàttali di waare ndax fàttali gi ak waare gi dina jëriñ way gëm yàlla bu baax ki waxoon na ko léegi jotaay nga toog ci ñu ciy fàttalante yàlla te yàlla rek tax ndax lépp lu nit wax dëgg moo ci gën waaye nag wax te yàlla rek moo tax moo ci gën kon wax li ngay wax te mu nekk dëgg te mu nekk yàlla rek tax ñi toog di ko déglu ba malaaka yi nga xam ne ñooy seere wax ji ba di ko dellawaat ci sunu borom subhanahu wa taala ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee nga xam ni dañuy seere jaam ñooñu mbooloo moom toog di fàttalante seen biir di laabiirante ndax waxoon na jawri alamin waxoon na ko léegi addiinu an nasiha di laabiirante ci lu baax loolu yàlla sunu borom subhanahu wa taala di leen xool di xool seeni xol sëpp seeni xol di xool ndax alquran sunu borom subhanahu wa taala xoolul ci nit ki taaram wala ñaawaayam wala guddaayam wala gàttaayam wala alalam wala meloom moo xam ñuul la wala xees la déedéet la muy xool mooy xol bi ndax sunu borom xajul ci asamaan yi xajul ci suuf yi ci xoluk dooma jullit la xaj kon xol boobu gëm yàlla ba tax ngëm yàlla googu di ko xaj jëme ko ci jaamu yàlla mooy li ma doon wax léegi tudd gi muy tudd yàlla ndax tudd yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko santaane ndax tudd gi day tax xol bi di set alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa tafakkarun yàlla sax dafa tàgg ñi nga xam ni dañuy fuñ toll dañuy tudd yàlla ci seen lammiñ waaye nag di ko teewlu ci seeni xol nga xam ni tudd gi ñuy tudd yàlla du yem ci seen lammiñ yi rek benn li ci jiitu li ci gën a rëy tudd yàlla gi mooy jàng alquran tegu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegu ci waxu gaa yàlla yu baax yi loolu nag bu fekkee nit ki mu ngi koy tàmmal ci ak lammiñam di ko teewlu ci ak xolam ba sunu borom subhanahu wa taala di tagg ñooñu nga xam ni fu ñu toll ñu ngi koy tudd ci seen lammiñ moo xam ñu taxaw moo xam ñu toog moo xam ñu tëdd ak fu ñu mën a nekk rek fu ñu toll ñu ngi tudd yàlla loolu wax dëgg yàlla di fàttaliku yàlla loolu lu jar lu màgg la kon lu jar di def la kon lu jaam bi war di saxal la kon gannaaw loolu tamit fexe di saxal julli juróom ndax gannaaw ñaari baatu seede yi nit ki ba mu wéetale ci xolam ni amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu gi di jariñ ñàkk koo jaamu di lor muy kudul sunu boroom subhanahu wa taala mooy baatu ashhadu an laa ilaha illa allah gannaaw loolu nag mooy saa yoo ko waxee rek lépp lu aju ci sunu boroom subhanahu wa taala saxal nga ko ci yàlla lépp loo xam ni lu manki la sa dàq nga ko ci sunu boroom subhanahu wa taala waaye nag du fa doy du fa yem ndax faaw nga tegaat ci wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon saxal gi nga saxal ni muhammad ibnu abdullah ndaw yàlla la jaamub yàlla la waaye ndaw sunu boroom la subhanahu wa taala boo xam ni yàlla moo ko doxalante diggante mag jaam ñi yàlla moo doxalante yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom diggante mag dooma mboolem mbindeef yi ndax wa ma arsalnaka illa kaafatan linnaas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin la yàlla bëgg jaam ñi xam ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaare gannaaw bi nga tuddee ñaari baat yu seede yooyu li ci gën a màgg ci ak jaamu yàlla mooy julli farata yi mooy julli juróom yi nga xam ni bis bu nekk ñu ngi koy def kon jaam bi war ko saxal moom ci boppam ndax bi mu waxee ni rek man gëm naa yàlla gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom engagé na mel na ni signé na ni moom ab jaam la boo xam ne dañ ko tënk te ñaar ñi ñoo ko tënk di boroomam ak ki nga xam ne moom la boroomam yónni ci moom lan la boroomam bëgg lan la bañ lu mu bëgg jaam bi mel lu mu bëgg jaam bi jëfe léegi nag yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xamle loolu gannaaw boo ko xamee ba noppi nag ndax nit ki yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadith qudsi ni xam leen yéen yàlla dafa wax ci hadith qudsi ni xam leen ma
njëkk ngeen may jaamu ndax bu ngeen ma xamul du ngeen xam nu ngeen may jaamu kon gannaaw ba nga xamee ni yàlla kat dañ ko war a jaamu ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindul nit ki ak jinne lu dul rek ñu jaamu ko kon bu ko neexoon mu wax binduma doomu aadama ak jinne lu dul nangam waaye nag baatub jaamu la jëfi waaye nag jaamu gi tamit dafa am fu muy tegu wa ma umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yuutu zakata wa dalika diinul qayima digaluma leen lu dul ngeen jaamu man yàlla sunu borom subhanahu wa taala ngeen jaamu yàlla digaluma leen lu dul ngeen jaamu yàlla waaye nag jaamu gi day tegu ci kaw sellal ko mu si pecc te ngeen saxal julli juróom te it ngeen di joxe azaka waaye nag loolu nag mooy diine jub xocc bi ñi ko weddi nag inna alladina kafaru min ahli kitab wal mushrikina fi naari jahannam xaalidina fiha ulaika hum sharrul baria ñi nga xam ne dañoo weddi loolu weddi julli weddi azaka weddi koor weddi aji makka weddi yàlla ak yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñooy sharrul baria beneen bi ci topp inna alladina amanu wa amilu salat ulaika hum xayrul baria kon sharrul baria ak xayrul baria ki nga xam ni moo gëm ni yàlla am na yeneen bi sallallahu alayhi wasallam jaamu bi yàlla moo ko yónni ci jaam ñi mu gëm lool di jaamu yàlla bu ëllëgee kat mooy bokk ci ñi nga xam ni jazaahum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah mooy am ñi bokk ci amal janna am xéwal sunu boroom ak yërmandem ak ngërëmam kon loolu day yóbbee jaam bi kon waxtu julli fu mu jotee lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko dem julli ji ndax moom moo engagé ni kat man ab jaam la te yeneen bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni yàlla kat lépp lu ngeen ko defal lu dul la mu farataal ci yéen defalu gu leen ko lu mu bëgg te it la nga ne def du leen jariñ mukk jaam bi defalul yàlla lu gën la mu farataal ci moom kon loolu da yóbbee jaam bi fépp fu mu mën a nekk boo xam mu ngi ci dëkk bi wala tey lu mel ne nawet yàlla nañu yàlla barkeelal nawet bi mu ngi ci tool yi di seet tool yi maanaam di ko xool di ko garder na muy garder toolam ngir lan ngir bëgg cee liggéey jariñu ci ndax man talaba rizqa ala ma yusallifuhu fi jihad yéen ci wax nee ne ki sakku wërsëg di ñàkk di sakku wërsëg gu lew ni ko l'islam santaane ngir mun ci dund ba mun a jaamu yàlla mun ci dundal njabootam mun ci dimbali mboolem jullit ñi ku mun a dimbali te yàlla tax ndax loolu farata la ndax yàlla moo indi doomu aadama ci àdduna ngir mutu ko ci kaw suuf ngir mun ci liggéey waaye nag ni mu koy sàmmee ba nga xam ne dafa jëm ci biiru àddunaam ngir bëgg ci dund ci àdduna kon xoolal li nga xam ni nag boo ëllëgee moom la ñuy njëkk seet ci say jëf mooy lan mooy julli ndax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni li yàlla di njëkk étudier li mu njëkk seet vérifier ko ci li nga xam ne moom la sant jaam bi julli la ndax as-salaatu a'zamul ibaadaat gannaaw nag julli mooy kartante nit ki kon moom la ñu njëkk étudier xool ko ndax normal na wala déet ndax fonkoon na ko ndax inna as-salaata kaanat ala al-mu'miniina kitaaban mawquuta wax ma la sax loolu waaye nag inna as-salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar julli gi ngay julli sax day dem ba maanaam ñaawteef yi ne ci xol bi añaan gi rëy gi bëgg adduna bi bëgg jëw bëgg waxtaane jàmbur ci loo xam ni maanaam di yàq deram wala di wax ci moom loo amut wala xeebeel wala bëgg adduna wala fàtte yàlla wala daal loo xam ni dafay dox sa diggante ak yàlla lu lay loolu ëllëg la julli maanaam julli day raxas loolu maanaam bu fekkoon dama lay misaal dama naan la julli mooy saabu bi nga xam ni day ànd ak ndox moo xam ni lépp lu ñaaw ci biir xol amul lenn lu ci gën a gaaw julli waaye nag bokk na ci li ci dimbali doomu aadama mooy muy toog ci jotaay waare yi ndax jotaay waare day fàttali nit ki te nit ki bu fekkee dafay faral di fàttaliku day tax mu mën a sax ci lu baax ndax bu fàttee rek iblis day daal di am bunt bu mu dugg ndax nasullah fa nasiyahum la alquran wax yàlla nee na bu ngeen ma fàtte leen yàlla moom du fàtte waaye nag di jëflante ni jaam bi jëfe ku fàtte di jëflante jaam bi jëfe ku fàtte ndax kon fazkuruni azkurkum na ngeen may fàttaliku ma leen di fàttaliku bu ngeen di fàttaliku yàlla it def leen di fàttaliku kon da ngay gis ni kon nit bu fekkee fu mu toog mu ngi fàttaliku boroomam subhaanahu wa taala kon bokk na li koy dimbali lépp lu tax muy fàttaliku yàlla muy dallu ci boroomam loolu war na ci góorgóorlu bu baax a baax ku baax waxoon na ko léegi am na woykat wax ni yax na Sëñ Mbay Jaxate la teel dem booy dollee ko bu fa diggéej booy dollee ko bu fa diggéej rais booy dollee ko bu fa diggéej booy lan boo dul dollee ko bu fa di jëm kon nag nit ki lépp luy dolli diineem bu mu fa diggéej waaye nag lépp luy wàññi diineem bu mu fa di jëm kon bu fekkee da nga nekk ci tool bi mel ne tey da nga jóge fii waxtu 9h nga dem ci tool ba waxtu tisbaar fekk la fa
xalaatal yow jullit bi xalaatal yow jaam bi yow jullit nga amaana waxtu julli mën na la fekk ci yoon wi kon yóbbaale sa satala ak sa sujaada nga toog foofu di garder bu fekkee sàmm nga yóbbaale maanaam sa butéel boo xam ni waxtu julli jotee daa mën a jàpp julli nga xam ni julli gi doo ko sàggane doo wax ni damay nekk ci liggéey bi may liggéey ba ma noppi rek door a joxe waxtu wi loolu ëpp naa def ndax dafa màgg dafa rëy képp koo xam ni yaa ngi suufeel julli xamal ni yaa ngi suufeel diine l'islam lépp loo mun a réer rek lépp loo mun a réel te nga sàggane julli xamal li nga réel amul benn njariñ ndax am na kenn ci ñun koo xam ni yaa ngi tabax te dafa fondement ndax loolu am na képp kuy tabax da ngay def fondement léegi nag lan mooy fondement l'islam julli mooy fondement l'islam kon jullit bu war na kon xam ni kon ndekete moom war na fexe bu baax a baax di fonk julli juróom waaye nag ci waxtu wa maanaam di ko defee ci waxtu wa lépp lu mu jàppoon waxtu julli jot kon na bàyyi loolu dem julli ji fexe koo saxal ci boppam gannaaw bam ko saxalee ci boppam nag fexe tamit yar ci ak njabootam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga bu ëllëgee yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala dina la laaj lam la sàmm loo woon kon sàmm nga ci say juróom-ñaari cër sàmm nga ci say bët sàmm nga ci say nopp sàmm nga ci sa lammiñ sàmm nga ci say loxo sàmm nga ci sa bëy sàmm nga ci say tànk sàmm nga ci sa biir la nga cay lekk bu fekkee lu lew la daf lay may kattan ba nga mën a jaamu yàlla bu fekkee lu ñu sib la faaw nga def lu ñu sib bu fekkee riba la faaw nga def lu xaraam mënul ñàkk ndax loolu li fekk reesagul du tee nga def maanaam loolu fekk reesagul rek faaw nga def jëf ci ndax yéen soxna waxoon na ni lekkal lu la neex loo lekk rek xamal ni loolu ngay jëfe kon nit ki war na fexe tamit sàmm boppam ba nga xam ni sàmm ay cëram sàmm la muy jëfandikoo bu fekkoon dafa yor ay surga sax di leen liggéeyloo na moytoo jël seeni xaq ndax boo liggéey nag wóor ni surga yooyu wax ma la ay weer wax ma la at wax ma la ay fan benn minute bu ko defee nag nit ki mu liggéeyloo ko balaa muy jéggi siraat sunu borom dina taxawal kooku taxawal surga boobu ndax xool ndax motaloon nga xaqam te xam ngeen ne xaq lu diis a diis la ndax wax nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ jaam bi sax bu fekkoon ni dafa xare ci jihaad bañu ray ko ci te xam ngeen ni gannaaw julli sax wax nañ li gën a mag ci lislaam mooy jihaad ci yoonu yàlla mooy xeex ngir lan ngir baatu lislaam taxaw xam ngeen ni loolu ba ci ñi nga xam ne ñoo ko doon def bu ñu génne àdduna duñ jara maanaam du jara sang ni loolu rek lañ leen di suule duñ jara sang duñ jara julle loolu rek lañ leen di suule ngir lan ngir maanaam ñoom dañoo dañ ci àdduna maanaam àdduna taxu ci ñoom bi ñuy génn seen kër dañoo bàyyi seen kër bàyyi seen alal bàyyi seen njaboot won ko gannaaw jaay seen bakkan seen borom inna allaha ishtara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kon bi ñu jaayee seen yàlla seen borom subhanahu wa taala kon ñooñu àdduna taxul ci ñoom ki nga xam ne nag àdduna moo tax ci ñoom ko moo jara sangu set ba noppi tamit nga jullee ko ngir ñaanal ko waaye ki nga xam ne amul daray àdduna kooku amul lu mu jotee àdduna kooku yàlla la jotee kon noonu rek la nit kon gannaaw loolu ni mu màggee mag gi mu màgg bu fekkee nit ki dee na ci yàlla dekkalaat ko mu dundaat deewaat ci yàlla dekkalaat ko mu dundaat deewaat ci du tee la muy nekk ku texe it de faaw bu fekkoon amee woon na kenn ci xaq ci jullit ñi faaw mu fay ko xaq kon loolu diis la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ni saxaaba yi ana kan ngeen yaakaar ne mooy ki perte ñu wax ko ni ñu ko xamee ci àdduna Yonent bi ni leen du kooku mu ni leen mooy kee xam ni daawul woon rate jàkke ji daawul woon rate téere alquran bi daawul woon rate salaatu ala nabi bi wala salaatul fatiha bi lépp la daawul woon rate saraxe daawul woon rate asaka lépp lu baax mu ngi ko doon def waaye nag mu ñëw yowmal qiyaam jëf yu baax yooyu ni mu bari mu ñëw teg ko ci kanam sunu borom subhanahu wa taala teg ko ci kanam balaas yi ñu teg ko ñu joor ko mu bari lool xelam dal lool mu xam ni tey jii mu am njort bu rafet ni jëf yi tey daañ ko xettali ndax alquran moo ko wax man kaana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada wala bi ibadati rabbi ahada yéen ñi nga xam ni samay jaam am ngeen yaakaar ni da ngeen dajeeg seen borom te daa ngeen dajeeg moom moo xam nga yaakaar ko ñàkk ko yaakaar ala kulli xaalin da nga dajeeg sunu borom
na ngeen jëf-jëf ju baax ndax jëf ju baax jooju boo ëllëgee bu ngeen dajee seen borom yërmande yàlla wàcc ci yéen kon jaam bi nga xam ni moo dajale jëf yu baax yooyu yëpp teg ko ci kanam balaas bi way xaq yi wër ko xusamaaw yi tooñoon na diw ŋaññoon na diw jëloon na alalu diw xasoon na diw jawoon na diw rambaajoon na diggante diw ak diw tuuroon na deretu diw yàqoon na alalu diw kenn ku ne di ñëw di jël xaqam yeneen bi moo ko wax de saxaaba yi toog ñu koy déglu mu leen di nettali te ni comme ni mu ko waxee noonu lañu ko waxee ndax ci ñun ñëpp la ko yàlla yónni ci ñun ñuy jël xaq yi muy fay jëf yu baax yi di ko fay nit ñi di ñëw di ko fay ba jëfam yu baax yi jeex tak deseetul dara yeneen bi teg ci ni bu fekkoon ni sax jëf yu baaxam yi jeex na ñamu amel bor mu jeex mu tane waaye nag bu fekkee moom ci boppam ñamu amel bor jeexaguñ te moom jëfam yu baax yi jeex nan bu boobaa ñi amu amel bor dañuy daal di jël seeni bakkaar teg ko ci kaw bakkaaram nga xam ni moom la bakkaaram ak moom lépp la yàlla di boole xëpp ko ci jahannam wala ayaadu billah kon jullit bi bëgg jariñu jullit bi bëgg texe ëllëg war na fexe góorgóorlu ci lu baax waaye mooy tooñ ñu fexe bëggante yërëmante yéenante jàmm di waxante jàmm di ko defante ndax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira axaahu al-muslim doy na ci ak mbon doy na ci ak yéese rek mooy xeeb sa benn mbokkum jullit wala jàpp ni kenn rek yaa ko gën ndax ngëneel ëllëg yawmal qiyaam lay feeñ di fekk nit ki duggul aljanna te yow te moom duggagul xamoon ni yaa ko gën te gën yàlla rek moo xam te gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla ndax alquran wax ni yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min dhakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila lita'aarafu inna akramakum 'inda llaahi atqaakum man yàlla maa leen bind yéen doomu aadama yi def leen ngeen di góor ak jigéen def leen ngeen di peuple waaye nag loolu yëpp ngir ngeen xamante mun a jëfalante ci aduna bi ngeen nekk waaye da ngeen xam ni ki gën a tedd ci yéen ci man mooy ki ma gën a ragal yàlla moom la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di wax ni id akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan bila ishtibah ki gën a tedd ci nit ñi ci yàlla mooy ki ëpp ci ñoom ragal yàlla te ragal yàlla bu ko nit ki amee mooy lépp mooy am na teraanga aduna am na teraanga àllaaxira ay yàlla sax la nga xam ne moom la dénk ñu jiitu ña ak ña mujj ñëpp mooy ragal yàlla wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ki nga xam ne sax dafa ragal yàlla yàlla daf koy ubbil ay buntam léppam di barkeel yàlla di ko wërsëgal di ko jéggal ay bakkaaram man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib kon ki nga xam ne dafa ragal yàlla kon mooy lépp mooy daraja mooy teraanga kon loolu bokk na ci li la ciy may mooy yow jullit bi nga fexe lépp lu xam ni neexul yàlla nga fexe génne ko ci sa xol bañ a anaane benn jullit nga bëgg jullit ñëpp yàlla rek tax yéene leen ñoom ñëpp jàmm di leen defal jàmm Serigne Touba nee na jullit bu ne war na fexe sax ci ñeent di yéene yiw di def yiw di wax yiw di jëf yiw bu ko defee rek bu ñëpp amul yiwit moom dina am yiw ndax bi yéen solo waxee ni laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm yàlla mukk gëm yàlla du mat mukk buñ ko tegee ci balance du mat mukk lu dul li fekk li mu bëggal boppam bëggal na ko mbokkum jullitam wa ahbibil mu'mina lil mu'min na nga bëgg sa mbokkum jullit ngir nekk mu nekk jullit yàlla lépp lu mu sàkk bëgg na ko kon bëgg bi ko yàlla bëgg rek na nga ko bëgg ngir lool xam ngeen yàlla sax du xas jëm waaye jëf lay xas alquran dafa wax ni rabbana ma xalaqta hada batila subhanaka faqina adhaban nar yàlla amul lenn lu mu sàkk ci ak neen lépp lu mu sàkk rek dafa seet ba nga xam ni moom bëgg na ko mu sàkkal ko boppam kon lépp lu yàlla bëgg danga ko war a bëgg fexe tamit foo toll na nga ànd ak nit ñi ni nga bëggee ñu ànd ko yow lépp loo bëgg ñu defal la ko dee leen ko defal loo bëgg ñu waxal la ko dee leen ko waxal di leen waxal jàmm foo toog ñuy ngañ sama kum jullit da nga xam ci moom lu baax bañal loolu défendre ko nga waxal ko lu baax waxal koy jikko yu baax teel rek tax sa lammiñ bi nga ciy génne lu baax ndax yéen di wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ki nga xam ni gëm na yàlla gëm bis penc ëllëg dina taxaw te dina taxaw ci kanam yàlla na yoog moom boo ëllëgee kat nay wax lu baax moom ci bopp nay wax lu baax bu paree noppi ca kon jullit ñi dañoo war a fexe def seen bopp benn ndax li tax l'islam ak fii tey du caagi ne julli kese de du caagi ne woor kese sahaaba yi dañoo defoon seen bopp benn bëggante
ba nga xam dañuy mel ne benn tabax yeneen bi wax ni na ngeen fexe def seen bopp benn jëm ba nga xam ni benn cër bu ci amee jafe-jafe rek cër yëpp ay feebar xam ngeen bu nit xëyoon rek biiram di métti cër yëpp dañuy feebar kenn du jëm kon jullit ñi noonu lañ war a mel li fekk mel ñu noonu lañu bëgg duñ ko am dañuy sonn rek waaye lañu bëgg duñ ko am ndax cofeel mooy lépp yàlla dafa bëgg ñu bëggante ndax wax na ni aynal mutahaabuna li ajli aynal mutahaabun maanaam sunu borom ëllëg yawmal qiyaam sax day woote naan aynal mutahaabun ana ñi soppante woon ngir sama jëmman yàlla udilluhum fi dilli yawma laa dilla illa dilli tey bis bii tey dinaa leen keral bis bi nga xam ne benn kër amul lu dul sama kër man yàlla kon loolu ku bëgg am teraanga adduna ak àllaaxira bëgg am noof laay ëllëg yawmal qiyaam ci taxawaay bu metti ba nga xam ne bu yàlla dajalee la mu tàmbale bi mu bindee aadama ba ki ci mujj ba nga xam ni yawma yaj'alul wildaanu shiiba ndaw ñi liir yi sax dañuy tiit ba bejjaaw bëgg moom jafe-jafe yooyu ak coono yooyu ñu xëcc jan wa shamsu ala ruusihim ba nga xam ni tàngaay boobu lu muy métti métti moom yàlla dina ko dugal ci kaaraangeem keral ko ba nga xam ni coono yëpp du ci daj kon na fexe bëgg jullit ñëpp def leen ci xolam bëgg leen teel rek tax di leen defal lu baax di leen ko waxal waaye nag lépp lu mu bëggul kenn wax ko mbaa ñu def ko rek da ko moytoo def kenn dimbalante te yàlla rek tax képp koo xam ni xam nga ni yaa ko tani dimbali ko bu fekkee yaa ko tane ci alal dimbali ko bu fekkee yaa ko tane ci xam lu baax laa biire ko boo gisee lu koy lor taxal ko boo gisee lu koy jariñ ñottil ko lépp loo xam ni boo ko waxee xolam dina ci sedd te dina la gën a bëgg wax ko defal ko ndax lool day jur cofeel di jur tiyaaba kon nag loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax loolu day tax boo ëllëgee sunu jëf yu baax yi ñuy sonn duñ ko perte ndax bu fekkee jullit bi day génn ci jumaa ji jaw mbokkum jullitam xam ngeen ni julleem googu de coono la ci am te dug fayeeku Cheikh Abdourahmane Mbacké nee ne képp koo xam ne rek bëgg nga la ngay jëf lu baax suba ak ngoon bëgg nga daal di ko pasare di ko maye wet bu ne la ngay jëw rek fekk yaa ngi jëw sa mbokkum jullit xamal ni la ngay jëfoo ko de du yow du sa bopp ngay jëfal de moom ngay jëfal alquran sax bi muy wax jëw ni mu bone ak ni mu ñaawe yaa alladina amanu tanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan an yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan karihtumuh wattaqullaha inna allaha tawwabur rahim maanaam yéen ñi nga xam ni yéen way gëm yàlla na ngeen moytu sax di yëndu maanaam di yëglu no yàlla loolu la ko wolof di waxe di mel ne ñuy tajassus waaw wala di ñaaw njort fekk ñaari nit taxaw di wax jàpp ni yow lañu wax loolu yëpp day jur bàkkaar na nga rafet njort bu rafet ni ñii lu baax la ñuy wax Sëriñ Tuuba sax nee ne lu jafe la nag dinaa jox qadal xaaj boo rommoon ñaari nit sax di wax ci yow na nga fenatal wax jooju jàpp ni yow la ñuy waxal keneen boo demoon ba mu wóor ni sax yow la ñuy waxal na wax ni jéggal naa leen te yàlla tax waaye nag na nga xool sax la ñuy wax bu fekkee sikk la boo xam ni dafa nekk ci yow nga ñaan yàlla xamal ni nga sant ci yàlla ndax yow yàlla moo la bëgg xamal yow am na sikk bu ne ci yow te def lay lor yàlla jaar la ko ci lammiñu ñii ñu wax la ko ngir nga dégg ko nga mën a xeex sikk ko mu dañ xoolal lool xoolal xéwal googu yàlla defal waaye déedéet yow doo gisee noonu ñii dañ ma yëpp dañ ma xeeb dañ ma añaane dañ ma nangam iblis daal di dugg moom tamit di liggéey bu ko defee kañaanante dugg bu boobaa adduna bi yàqu kon moytul jëw sa lamiñ bi fexe dee ci wax lu baax di tuub di bari looy tuub boo amul loo wax na ngay tudd yàlla fexe tamit bañ di rambaaj lu bon a bon la wax nañ ni yeneen yàlla Muusa mus na ànd ak waa bani Israil ñuy ñaan yàlla ngir yàlla tawal leen mu doon lu bekkooroon lool bekkoor bu metti ba jur yëpp di dee nit ñi mar lool yàlla wàccewul taw ab yenent di ñaan ab yenent buy ñaan ñuy ñaan di ñaan ba sunu boroom wax yenent yàlla Muusa yéen a ngi ñaan rek waaye nag bu ngeen gisee ñaan gi ngeen di ñaan man yàlla wàccewuma taw lenn rek moo ko waral dafa am benn rambaaj bu ne seen biir ab rambaaj mooy kee xam ni dafay toog ngeen di waxtaan nga am loo ko wax mu jël wax ci toxal ko deme ko ci feneen wax jooj toxu foofu jëm ci keneen bu ko defee xol yi jóg kañaan dugg maanaam adduna bi xat nit ñi bañante rambaaj boobu moo tax yàlla téye ñaan bi
yent yàlla Muusa ni ko yow sunu boroom wax ma ko ma génnee ko yàlla ni ko kon kay man ma nekk rammaaj yéen kay yéen ñëpp dajaloo leen rek ngeen tuub bu ngeen tuubee yéen ñëpp rek man yàlla ma wàccee leen ma nangul leen seen ñaan ba ñu tuubee ñoom ñëpp ñu dellu ci seen boroom jéggul yàlla seen bàkkaar yi jële leen yàlla nangul wuyu seen ñaan moo tax alquran di wax ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara bu ngeen saxee di tudd yàlla di àndandoo di tuub rek di tudd yàlla ngeen di reconnaître seen bàkkaar seen njuumte di ko jéggul yàlla bu ko defee sunu boroom defal leen barke ak xéwal ndax mbir mun na bari lool fekk amul barke kon barke rek mooy la am solo kon yàlla na yàlla barkeel nawet bi barkeel waa dëkk bi barkeel njaboot gi barkeel kilifa yi yàlla bàyyi leen fi yàggal leen fi jotaay bi yàlla saxal ko ñu yàgg di ko fekke ña nga xam ni yàlla dogal na fekke woon nañ ko daaw te ren fekke wuñ ko yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen ña nga xam ni ñoo ci tawat yàlla na leen yàlla wéral seeni bopp ña nga xam ni ñoo ci am ay nattu yàlla na leen yàlla teggil nattu yi te yàlla ñu ñëpp boole ñu rek saxal ñu ci njub defal ñu mujj àdduna ak àllaaxira gannaaw loolu ñu ngi sant waa dëkk bi dëkk yàlla ñu ngi leen di sant bi ñu xamante ak ñoom ba léegi sunu xel dafa sedd dafa dal ci ñoom ndax lu baax lañu xamante te dañoo sàmm seeni kàddu tey dañoo nekk ay kilifa tey bëgg dëgg nangu dëgg yaakaar naa ni ci bërëb bi bu ma ko fàttewul yaakaar naa Serigne Sam bi mag bu baax la waxe woon ni ay ndaw yu yaru ñoo mën a yar mag ci waxin kon ñooñu xammee nañ lu baax gis nañ lu baax te bëgg nañ lu baax ndax nit mun na xam lu baax jàng ko ba xam ko fekk ni bëgg ko wala bu ko gisee tamit amaana xolam du ko may mu mën ko nangu nit ki accepter ko lool kon wax dëgg yàlla ñi fi ne ay dëgg jullit lañu te nag xolu jullit mooy tax ëllëg ndax alquran di wax ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allah bi qalbin salim amul du alal du njaboot du alal nag day tekk ni alal joo xam ni dafoo ko woon ci yoonu yàlla wala njaboot goo xam ni tegalee woon ci siraatal mustaqim loolu yëpp nag bu fekkee amu ci loolu du doon loo xam ne lay jëriñ la lenn rek moo lay jëriñ mooy xol bu set te sell te ragal yàlla kon yàlla na sunu borom subhanahu wa taala defal loolu kon yàlla na yàlla saxal ci njub yàlla sax ñu ci siraatal mustaqim jawrin Kuuta yow tamit ñu ngi lay sant bu baax ndax bu la neexoon mun nga def bis bi xéewal gi ciy wàcc yërmande gi ciy wàcc xam naa ni yéene gi nga ko yéene mbokk jullit ñi rek moo tax nga wooñu fi waaye wax dëgg yàlla waa dëkk bi rek doy nañ ci sëkk ñoom rek mën nañ ko taxawee waaye nag seen mbaax ak seen motal wala rek ak seen bëgg lu baax rek moo tax te yéene ñu baax te woote Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woote jëme ci lu baax wala bépp woote boo xam ne woote nga ko te lu baax moo tax nga woote ko képp ku fa teew lépp lu mu fa jëriñu ci lu yiw lu mu bari bari mbaa mu néew yow mi nga xam ne yaa sabab woote boobu di nga ci am yiw bu tol noonu kon wax dëgg yàlla dañu ñaan yàlla nangul ñu ko ñu bañee fii di ko saxal di ko def mu doon loo xam ni luy sax ba abadan looy doon waaye nag mu doon loo xam ni yàlla lay kese lay doon ndax baraana nit tàmmali lu baax yéene ci lu baax adduna di dox ak ni adduna demee ak nit ñi demee mu dem ba mbir mi ëpp ko doole ba ni mu bëggee woon mu doxee ko noonu mu dem ba dégénéré li ñuy wax dégénéré muy mu ëpp doole leneen dugg ci seytaane am ci bunt ndax Cheikh Dramé dafa wax ni bu nit ñu baax daje di fa sakk lu baax wala seytaan di ëppee kattan ngir mën a yàq kon yal na yàlla musal ci seytaane ak ay pexeem yal na yàlla musal ci seytaane ak ay pexeem di sant tamit bokk taalibe yëpp di leen sant ci seen teewaay di sant waa dëkk bi ndaw ñi ak mag ñi ñëpp ndaw ñi tamit maa ngi leen dénk bu baax ñu gën a fonk waajur yi di leen fonk di leen wekk warmaal leen Serigne Touba nee na ñett ñii rek ñoo fi nekk duñu ñett ñii rek ki nga mag ak ki la mag ak ki nga maaseel nit moom boo amul koo mag am koo maaseel wala am ku la mag ki nga xam ni nag moo la mag nanga ko warmaal nanga ko jox cër nanga ko wekk donte sax dafa suufe ci say bët donte sax amaana ci say bët tekkiwul dara ndax yàlla rek moo xam nit nag yàlla rek moo xam nit yàlla moo mën a gisee nit ndax yàlla moo xam li ci biir nit te yàlla bi muy bind doomu aadama moo xam la mu def ci moom waaye nag gannaaw mag la rek moo la féete mag rek nanga ko warmaal fonk ko am ci moom ak yërmande ak ñeewante ak yërmande
gannaaw kooku ki nga xam ni yaa ko mag na nga ko yërëm na nga ko yërëm di ko laabiire ni nga yërëmee ki nga bokkal ndey ak baay ki nga xam ne nag yéen a maaseel lépp loo bëggal sa bopp na nga ko bëggal lépp loo yéene sa bopp na nga ko yéene lépp loo xam ne bëgg nga ñu defal la ko dégg ko defal buñ ko defee nii rek lépp loo bañ bu ko def kenn bu ko wax kenn bu àdduna buñ def nii bu ñu defee nii bu àdduna doon neex dina neex ñu xam ni àdduna lu gàtt la diiraa bi fi nit di nekk lu gàtt la lu àdduna di gàtt dundu doomu aadama moo gën a gàtt kon lañu war rek mooy fuñ toll di góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla Sëñ Sam mi doon wax sànq ñu doon wax ni dee lu gaaw la te day bette te ñun ñëpp xam nañ ko ndax al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaaxili muxtarima yéen bi nee ne Sëñ Tuubaa nee ne dee kat ci ëpp bu ñëw defet doomu aadama te nit ki ni mu dundee noonu lay deewee yamuutul maru ala ma ashari wa yuxshar ala ma mata alay doomu aadama ni mu dundee noonu lay deewee ni mu deewee noonu lay dëkkee ëllëg yawmal qiyaam kon na rafetal dundam digganteem ak boroomam rafetal dundam digganteem ak ñamu dëkkal rafetal seen diggante ndax la muy rafetal ci boppam la jëmul ci kenn du jëf yàlla di fay keneen nit lépp lu mu jëf rek moom loo koy jariñoo bu dee lu baax la moom koy jariñoo bu dee safaan bay moom moo koy jariñoo kon ñu ngi tub bu baax di jégalu bu baax di santaat yàlla bu baax di jégalu bu baax tamit ci kaddu yi lépp lu ci jub rek sunu boroom la subhaanahu wa taala waaye lépp lu ci dëng ngeen xam ne rek jaam bu motadi la amoon yéene ak ndigal wax ko jëfe ko nam gën a rafete waaye ñu ñaan yàlla rek sunu boroom bañ ñu jàppe sunu motadi waaye nag jàppee ñu rek ak yërmandem ak mbaaxam ak njëggalam sunu boroom boole ñëpp jëggal te yërëm ñu képp ku fi indi woon bakkaar yal na ko yàlla far ba mu jeex tak ku fi indi woon aajo yal na ko yàlla faj ku fi indi woon feebar yal na ko yàlla faj ku fi indi woon soxla yal na yàlla faj soxlaam yàlla saxal ñu ci njub may ñu tamit ñu dund bu fekkee waat ko ay ati at insha allah rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh والقلب